mbokk yi gannaaw sant yàlla azza wa jal julli ci yonenta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jiitu woon na ñu fàttali woon suñu bopp di fàttali mbokk jullit yi ni jubluwaay ba tax yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di digle lii di ziyaara ay bàmmeel jubluwaay boobu kat nekkul lenn lu dul waaru ak fàttaliku nekkul lenn lu dul waaru ak fàttaliku waaye tamit ngir ñaanal ka faatu wala ña faatu ñi looloo tax yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ñu ni nekkoon naa de di leen tere lii di dem ziyaara ay bàmmeel nekkoon nañ di leen tere lii di dem ziyaara ay bàmmeel léegi nag fa zuuruha léegi nag ndigal ñëw na fa zuuruha na ngeen dem ziyaara bàmmeel yi ngir lan ngir loolu kat da leen di fàttali àllaaxira noonu tamit la ñu jàngalee kenn ci ñun buy dem ziyaara ay bàmmeel kaddu yi mu war a wax na nuyu kat ña dëkkee béréb boobule na nuyu ña dëkkee béréb boobule mu ñaanal leen yàlla yërmande ak njéggal waaye mu xam kat ni bés ci bés yi moom ak ñoom ñooy bokk béréb boobule mbokki bu nekkee lii di ziyaara ay bàmmeel la lislaam yoonal la waaye mënta ñàkk mbir moo xamante ne dinañ ko ci tudd mbir moomu lu mu doon mooy jullit bu nekk la ñu yoonal ci moom mooy mu daal di ziyaara bàmmeel ya nekk gox wala tund bi mu nekk ci lu dul mu ciy boole tukki jullit bu nekk dañ ko yoonal mu dem ziyaara bàmmeel ya nekk ci dëkk bi mu nekk ci gox bi mu nekk ci lu dul mu ciy boole tukki ngir ziyaara boobule ibadallah qaala nabiyuna salawatullahi wa salaamuhu alayh laa tushaddu rihal illa ila thalathati masajid masjidi alharam wa masjidi alaqsa wa masjidi hadha wa fi hadha alhadith naha nabiyuna salawatullahi wa salaamuhu alayh an tushad arrihal ila kulli masjid aw buqa yuzannu fadluha bi ayniha siwa hadihi almasajid althalatha mbokk yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo wax mu neñu laa tushaddu rihaal bu kenn ci yéen di takk waruwaayam ngir jamono boobu kat waruwaay la nit ñi xamoon bu kenn ci yéen takk fasam wala gëléemam waaye jamono bi la ñuy wax mooy bu kenn ci yéen yéeg oto wala saxaar wala avion wala gaal wala bépp waruwaay jëm ci béréb bu mu yaakaaree foofu ngëneelu béréb boobule wala jàkk bu mu yaakaaree ngëneelu jàkk boobule ba mu def ñetti béréb yi dong ba mu def lan jàkk bi nekk Makka ba mu def lan jàkk bi nekk tey ji tey Jérusalem ak jàkkaam moom looloo tax ci hadis bii ni yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere jullit bi mu daldi tukki jëm ab béréb bu mu yaakaaree jëm ab jàkk wala jëm ab béréb bu mu yaakaaree ngëneelu béréb boobu la ba mu def ñetti jàkk yi mu tudd dong ibadallah fa yajibu taaratan wa yusannu ahyaanan alsafaru ila tilkum almasajid almadkura li annaka amakin mubaraka wa li annaka فالعبادة فيك ليست كما فعلت في غيرها ولذلك قال الله عز وجل إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا ثم قال جل في علاه سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله
wa qala salawatullahi wa salaamuhu alayhi salatun fi masjidi hadha afdalu min alfi salatin fi ma siwahu min almasajid illa almasjid alharam wa salatun fi almasjid alharam afdalu min 100 salatin fi masjidi hadha. mbokk dana war léeg-léeg ñu sunnaal lii di tukki jëm ci ñetti jàkk yi ñu tudd léegi ngir lan ngir béréb yooyu béréb yu barkeel la ngir béréb yooyu le béréb yu barkeel la ngir béréb yooyu le jaamu fa yàlla du tolloog jaamu yàlla feneen fu dul fii béréb yooyu looloo tax suñu borom azza wa jal mu xamal ñu kat ni béréb yooyu le béréb yu barkeel la mu ne ñu kat inna awwala baytin wudi'a linnaas lalladi bi bakkata mubaaraka jàkk ji nekk makka ak la ko wër lu barkeel la mu xamal ñu tamit ni jàkk ji nekk tey Jérusalem lu barkeel la ko wër tamit lu am barke la yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mu xamal ñu kat ni ñaari rakka yi ñuy julli ci jàkkaam moom ëppee naa yool junni yoon yeneen ñaari rakka ya nga defee feneen ba mu def jàkk bi nekk tey makka mu xamal ñu tamit ni jàkk bi nekk makka ëppee na yool ñaari rakka ya nga fee julli ëppee na yool téeméeri yoon ñaari rakka ya ngay julli ci jàkkaam moom ibadallah qul inna alfadla bi yadillah yu'tihi man yasha wallahu jalla wa ala faddala ba'da almalaikati ala ba'd wa qala jalla wa ala tilka ar-rusul faddalna ba'dahum ala ba'd wa faddala ba'da al-amakin wal azmina ala ba'd wallahu azza wa jalla hakimun alimun huwa a'lamu haythu yaj'alu fadlahu wa rahmatahu wa barakatahu wa amma al-barakat allati tuzkar fi hadha ash-shahr التي تذكر في هذا الشهر ومن هنا وهناك فهي بركات موهومة لا وجود ولا أثر لها بل أناس يئدونهم لمصالحهم وما يئدونهم إلا غرورا mbokk suñu borom azza wa jal kat ngëneel ci loxoom la nekk mooy def ngëneel nag fu ko soob looloo tax suñu borom azza wa jal mu daldi gënale lenn ci ay malaaka ci kaw ñeneen noonu tamit la waxee ci téere bi ni moom yàlla kat moom moo gënale ñenn ci ay yonent ci kaw ñeneen noonu tamit lañu xamalee ni moom tamit borom bi azza wa jal moo gënale lenn ci ay jamono ak lenn ci ay place ci kaw leneen ci ay jamono ak leneen ci ay place borom bi azza wa jal kat ku xereñ la ku xam la fi muy def ngëneelam ak yërmandeem ak barkeem amma nag barke ak ngëneel yi ñuy tuddal weeru safar bi ñu nekk amma barke ak ngëneel ba ñuy tuddal weeru safar bi ñu nekk wala bérébub sàngam wala bérébub nangam fa barakaatun mawhuuma njotti kese la amul benn jeexintal amul tamit lenn lu fa nekk amul benn njeexintal amul tamit dara lu fa nekk lu dul unaasun ay doomu aadama yooyu dëkk ay nit ngir seeni intérêt ñoom wa ma ya'iduunahum illa gurura waaye digguñu leen lu dul war barakallahu li wa lakum fi alqur'an alazim wa nafa'ani wa iyyakum min alayati wa dhikri alhakim aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim mbokki bu nekkee xam nañ ni ngëneel ba yonent Yàlla di tuddal ñetti béréb ñetti pàkk ñetti jàkk yi ñuy tudd léegi ne ñaand xam ni gannaaw loolu ni du benn jàkk ci kaw suufu yàlla bi mooy gën beneen jàkk ngir lan ngir dañ koo tabax ci xabru wala ngir am na xabru bu fa nekk déedéet du benn jàkk mooy gën beneen jàkk ngir dañ koo tabax ci xabru wala
xabru dafay nekk déedéet ngir lan ngir lii di jàkk bu ñu tabax ci xabru wala lii di xabru bu nekk ci biir jàkk loolu dafa ñëw di waroo di safaanoo di mbëkkanteeg jubluwaay ya mag ya tax yàlla azza wa jal mu daal di digle ngir ñu daal di tabax jàkk yi haadil masajid looloo tax mbokk suñ borom azza wa jal mu xamal ñu kat ci téeréem bu tedd bi ni jàkk yi kat lii dong moo tax ñu daal di koy tabax fii buyutin adina allahu an turfaa borom bi mu ne ñu ci ay jàkk yu tedd ci ay jàkk yu tedd moom borom bi kat moom moo digle ngir ñu daal di koy yëkkati boobu daf ci daal di dugg tabax ko daf ci daal di dugg setal ko daf ci daal di dugg aar ko ci bépp foo ak ci caaxaan waaye tamit yëkkati ay baat ci leneen lu dul tudd yàlla wa yuzkaru fii hasmu ngir ñu fay tudd yàlla di fa fàttaliku yàlla loolu mbokk yi daf ci daal di dugg lan lii di julli moo xam farata la wala naafila la wala jàngal quran wala jàng xam-xam wala jàngale xam-xam wal masajid yajibu an takuna lillah la lillahi wa li gayri qala allahu jalla wala wa anna al masajida lillah jàkkikat mbokk yi dafay daal di war mu nekk ngir yàlla déet muy nekk ngir yàlla ak ñeneen déet muy nekk ngir yàlla ak leneen looloo tax mbokk julit yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mu daldi tere lii di tabax jàkk ci kaw xabru wala dugal xabru ci biir jàkk mu tere tamit tukki ngir jëm ci béréb yooyu le moo xam la nga jublu mooy xabru bi wala borom xabru bi waaye tamit tere na lii di jaamu yàlla lii di julli jàngal quran tudd yàlla tere ne ko defee ko ci wetu xabru fa kayfa ida da'aahu wa salla min ajlihi fa kayfa ida allaqa qalbahu bi hada almaqbur fii mahabbatan wa ta'ziman wa rajaan tere na jaamu yàlla ci wetu xabru naka nag mbokk yi jaamu borom xabru bi naka bu nekkee waa ji dafa dikk ngir ñaan ki fa tëdd naka waa ji dafa dikk ngir jullil ki fa tëdd naka waa ji dafa ñëw ngir dolli pastéefam ak kóllëreem ci borom xabru boobu ci bëgg ko ak yaakaar ko ak wéeru ci moom ak wéeru ay mbiram ci moom looloo tax mbokk julit yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam daal di tere jëftin bu mel nii dayoo tere wa an ummi salamata radiyallahu anha annaha zakarat li nabiyina sallallahu alayhi wa sallam kanisatan ra'atha bi ardi alhabasha wa ma fiha min as-suwar fa qala ulaika idha mata fihim arrajulu salih aw al-abdu salih banaw ala qabrihi masjida ulaika shiraru al-khalqi inda allah kenn ci soxna yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tuddal kat yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ab église bu mu gisoon fële fa Habasha wa ma fiha min as-suwar ak i nataal ya fa nekk yonent bi mu ne ko ñooñu de kenn ku baax bu faatoo ci ñoom banaw ala qabrihi masjida du ñuy tabax ci koo xabroom jàkk def xabroom bérétub jaam ulaika shirarul xalqi inda allah yonent yàlla bi mu ne ñooñu kat ñooñu gën a yées ci doomu aadama yi wan jundub ibni abdillah mu ne dégg naa yonent yàlla bi balaa moo faatu ci diir bu gàtt muy wax mu ne ala wa inna man kaana qablakum kaanu yattaxiduuna qubura anbiyahi masajid ala fala tattaxidu alqubura masajid fa inni anhaakum an zalik mu ne dégg naa yonent yàlla bi kat muy wax ci lu néew balaa moo faatu ni ñi leen jiitu kat nekkoon nañ di jàppee seen bàmmeelu yonent yi bérébub jaamu bérébub ñaan bérébub sujjóot bérébub tudd yàlla ala fala tattaxidu qubura masajid mu ne déet bu leen jàppee kat seen bàmmeelu yonent yi bérébub jaamu yàlla fi nga Aïcha nettali na nag xabar nekkut bu yàq nekkut ci ay fan
wala ay weer balaa moo faatu waaye mu ngi ko nettali mbokk jullit yi yonent yàlla bi salawaatullahi wa salaamu alayhi ay kaddu yi mu wax ci lal ba nga xamante ne foofu la faatoo te wàccu ko nettali na mu ne yonent bi ba ci lal bi mu tëdd di sukuraat di waaj a génn àdduna mu ngi wax kaddu yi mel nii mu ngi wax kaddu yi mel nii li lan di bàyyiloo xel jullit ñi di laaya bi xeet jullit ñi di delloo jullit ñi di leen tëjal bépp bunt di leen tëjal bépp yoon bu mën yóbbee doomu aadama yi ci li di bokkaale yàlla fa qaala sallallahu alayhi wa sallam la'natullahi ala alyahudi wan nasara ittaxadu qubur anbiyaa'ihim masajid yàlla rëbb na juif ak chrétien ngir lan moo tax yàlla ñaari xeet yooyu le mu daal leen faral yërmandeem ittaxadu qubur anbiyaa'ihim masajid ngir ngir dañoo jàppee seen bàmmeelu yonent yi bérébu jaam lépp nag la yonent bi tere xeet ya jiitu nañu xam ni xeet bii moo ci gën a yell kon mbokk ibadallah falyahdari alladina yuxaalifuuna an amri na moytu bu baax nit ñi wuuteeg bu ñuy wuuteeg ndigalub yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla mu nañu na ngeen moytu waay ngal la waay nit ñi nañu moytu borom asamaan ak suuf mooy wax yàlla mu nañu falyahdari alladina yuxaalifuuna an amri na moytu dayob moytu nit ñi ñu wuuteeg ndigalub yonent yàlla bi salawaatullahi wa salaamuhu alayh ngir wax yi ak jëf yi yëpp des koy peese ci ay waxam ak i jëfam lépp lu dëppook ay waxam ak i jëfam kay lu ñuy nangu la waaye lépp lu wuuteek ay waxam ak i jëfam ni ñu xam ni wax yooyu le wala jëf yooyu le la ñuy delloo la ci ki ko wax wala boog ci ki ko jëf ñu ngi ñaan borom bi azza wa jalla ci mbaaxam ak kattan mu xamal ñu mbaax waaye mu wërsëgal ñu kat mbaax boobu la ñu mun koo womat ñu ngi koy ñaan tamit mu xamal ñu ay neen ak i caaxaan ak i naxe ba ñu mun koo sore waaye tamit ba mbir yooyu daal dañuy sore rabbana atina fi dunya xasana wa fi alaxirati xasana wa qina azaba annar rabbana innana samina munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbana innana samina munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyiatina wa tawaffana ma labrar ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما ربنا آمنا بما انزلت واتبعنا الرسول